mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk te incha allah nuy waxtaan ak yéen ci bunt bu am solo jëm ci wàllu sexualité. sexualité nag buñ ko waxee dafa aju ci wàllu sexe, ngeen baal ma si kàddu gi, aju ci wàllu partie intime muy wàllu awra, ci nan la ko jullit bi war a sàmme ba du tàbbi ci benn abus sexuel, waaye tamit ci nan la ko war jëfandikoo ci anam boo xam ne kat yàlla daf ko gërëm, waaye tamit ñaari way dencante yi la ñuy seq tamit yan charte la ñu war a sàmmu anteel ba seen seq googu ñuy seq nekk loo xam yàlla daf ko gërëm. sexualité nag comme ni ñu ko xamee ñu ñëpp mbokk yi dafa nekk sujet boo xam ne tabu la mos a doon ci suñu société. te fekk ne ci l'islam wax dëgg yàlla nekkul sujet tabou, dafa occuper une place bu importante ci dundu jullit. l'islam dafa jël wàllu sexualité rawatina seq gi nga xam ne ñaari way denkeen donc koy seq ci seen néegu sëy, loolu jaamu yàlla la. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni acte sexuel bi nga xam ne ñaari way denkente donc koy amal ci seen biir néegu sëy, muy loolu nañu xam ne jaamu yàlla bu rafet la, bu rëy la. pour wan leen ni kon islam dafa aborder lii nga xam ne mooy la question de la sexualité sur toutes ses facettes, ci fànn yépp daf ko aborder. noonu mu ko aborder nag noonu la invité parents yi pour ñuy waxtaan di weccoo ak seen njaboot, di échange ak ñoom ci fexe ba xale bi mën a am sexualité boo xam ne wala éducation sexuelle boo xam ne bu conforme lay doon, bu set lay doon, bu saine lay doon, boo xam ne dafay dëppoo ak li nga xam ne mooy fondamentaux wu l'islam yi. waaye malheureusement suñuy aada, suñuy coutume tey ñoom dañuy jàpp ni lii di wàllu sexualité jëf ju ñaaw la, jëf ju salte la, jëf ju tilim la, sujet tabou la, kenn waru ko waxtaane, kenn waru ci débattre. te loolu nañu xam ne erreur bu rëy la nag, rawat na fi nu toll tey ci àdduna bi, 3e millénaire ak réseaux sociaux yi nga xam ne dafa tasaaroo ci àdduna bi. nga ni loolu doo ci wax ak sa njaboot, doo ci discuter ak sa njaboot, doo ci débattre ak sa njaboot ndax sujet tabou la. ba tax na kon tey ji faw tey li nga xam ne mooy éducation à la sexualité nu fexe di ci waxtaan ak njaboot gi. bu fekkee parent bi nanguwul jël courage ak responsabilité di ci wax ak njabootam, sa njaboot googu nga xam ne doo wax ak ñoom ci loolu, doo ci discuter ak ñoom, doo ci débattre ak ñoom, boobaa dañuy dem recourir ci pratique sexuelle yi nga xam ne noo ngi ci réseaux sociaux yi. xam ne tey noo ngi koy balancer ci réseaux sociaux yi di ay pratiques sexuelles yoo xam ne yu ñaaw la, pratique sexuelle yoo xam ne l'islam daf ko bannir, pratique sexuelle yoo xam ne daana ko moog jëfi bàyyi ma noo yem, di pratique sexuelle yoo xam ne conformul ci moral, conformul tamit ci wàllu jikko ju rafet ak ci diine. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf nu wax ci benn xadis mu ni yow waajur bi bu amee say doom nuy góor ak jigéen, bu nu xasee ba am fukki at, bu nu bokkati néeg, bu nu bokkati lal, bu nu bokkati fa nuy tëdd, séparé leen. muru awlaadakum bis salaa wa hum abnaau 7 sinin wadribuhum alayha wa hum abnaau 10 wa farriqu baynahum fil madaaji. mu ni digalal say doom yi nuy julli bu nu amee juróom-ñaari at. bu nu demee ba am fukki at lank ni du julli, na la jaral yow waajur nga jël karwaas xupp leen. waaye nag bu nu xasee ba am fukki at di góor ak jigéen, bu nu bokkati néeg, bu nu bokkati lal, tëruwaay soppi ko buñ ko bokkati. kon nga gis ni lii preuve évidente la boo xam ni daf lay won à quel point tey l'islam ni mu intéressé woo tey ci éducation sexuelle sunu ay njaboot. ba tax na kon waajur wi bu say doom tollee ci fukki at, na nga commencé di veiller ci ñoom, fexe di jëmbat ci ñoom tey benn éducation sexuelle boo xam ne bu exemplaire lay doon. ci lan? ci di waxtaan ak ñoom ouvertement, fexe di waxtaan ak ñoom rawat na ci certaines approches yoo xam ne dafa relative à la sexualité. ci nan? ci yóbbee leen, amené leen ba nga xam ne muy góor di jigéen nu mën a distinguer, mën a ràññeetle li nga xam ne mooy notion mâle ak notion femelle,
ñu xam lan mooy wàllu jigéen lan mooy wàllu góor lan mooy taxawaayu jigéen lan mooy taxawaayu góor ñu mun ko xam ràññeet lekk ndax loolu lu am solo la ndax confusion ba mën na indi ay perturbation ci seen kaw mën na indi sax défaut sax ci façon bi nga xam ne moom la ñuy concevoir yi nga xam ne mooy ñaari notion yooyu surtout nag ci jamono joo xam ne nag dañoo toll ci jamono boo xam ne tey concept yi nga xam ne ñoo ngi koy véhiculer ci àdduna bi dafa nekk ay concept yu graaw pour mettre leen à l'abri pour muccal leen ci concept yooyu tey foofu nga ràññeet la leen ñaari notion yooyu ñu teel ko xam ci nan ci nga fexe xamal sa doom bu góor ni ko yow ak sa sœur bi bokku leen vous êtes différents ba tax na kon waruloo solu comme moom waruloo sol ay yéreem waruloo takk jaaro waruloo takk lam waruloo di létt sa bopp bi waruloo di rasta yu demee noonu nga teel ko xamal ndax loolu nga ni que loolu affaireu jigéen la du affaireu góor nga xamal ko nag ni ko da nga war a sàmm sa bopp téye sa bopp ba yàlla may la soxna bul mosa mooy yàlla rawat na nag sa doom bi bu commencé majeur ba commencé gis li nga xam ne mooy sperme naka noonu tamit say doom yu jigéen nga fexe xamal leen ni yéen ak seen càmmiñ yi doo ngeen benn bokku leen waru leen sol seen yëre càmmiñ waru leen wat seen bopp waru leen daana ko def yëfu góor ndax yii yëfu góor la du yëfu jigéen loolu nga fexe xamal ka sa doom yu jigéen waaye tamit fexe xamal ko ni ko rawat na yaay ci nag sa doom yu jigéen seen yaay xamal leen ni kat lii ngeen commencé gis muy règle menstruelle dafa nekk loo xam ni da ngeen koy gis weer wu nekk day firndeel ni kat majeur ngeen nekk ngeen ay mukallaf kon nag na ngeen sàmm seen bopp bu leen jox seen bopp benn góor lu dul yàlla may leen boroom kër gis nga yii faw waajur bi fexe xamal ko njabootam au lieu que ngay bàyyi xale bi nekk ci réseaux sociaux yi di lambaatu pratique bu ñaaw bu ne daana ko mu jéem ko essayer naka noonu tamit nga xamal leen sa doom bu góor ak sa doom bu jigéen nga xamal leen nécessité wu walla obligation wu nu mën a muur seen cër sàmm seen ay parties intimes fexe ba préserver sàmm seen partie intime contre tout abus sexuel lépp loo xam ne jëf ju ñaaw la nu war ko jëmale ci wàllu sexe nu moytu ko xamal que ni nit ki une fois mu majeur nekk mu kàllaf amatul droit di dévoiler ay parties intimes am surtout nag ci public loolu dafa valable ci góor valable ci jigéen gis nga nit ki dafa war a couvrir sang ay awraam muur awraam nëbbu awraam bépp nit boo xam ne yaa ngi permettre di dévoiler say parties intimes kooku na nga xam ne de daanu nga ci sadd bay ma wala bay ma sax tane la surtout nag jigéen dafa war a xam ni jëmmam yépp awra la partie intime la ba mu des xar kanam gi ak tenq loxo yi loolu lañ ko may moo tax mu ne almaratu kullaha awratun ma adal wajha wal kaf jigéen na xam ne jëmmam ji yépp partie intime la partie honteuse la ba mu des kanam gi ak tenq loxo yi ba tax na kon tey jii boo demee ba gis jigéen tey am sañ-sañ am fitu tey di wuññi awraam ci biti rawat na tey génne ay weenam ci biti génne jumbaxam ci biti ñëpp di ko gis loolu mbokk yi nekk na acte boo xam ne d'une extrême perversité acte boo xam ne l'islam daf ko ŋàññi lool te ku mel noonu nag dina jafe ci moom lool mu jur waliyu wala nitu yàlla te li ci ëpp bépp jigéen juy wuññi sa jumbax ci biti wala say ween kooku doom jangay am boo sàgganee jinne jii nuy wax ummu sibyaan di jinne joo xam ne jinne ju dangereux la daana ko daf koy attaqué saa su nekk moo tax xale bi di jël di daanu rab xale bi naan nitu rab la wala nitu jinne la fekk ni xale bi ca way jur wala moo tax loolu faw jigéen ñi bàyyi ko xel kon jigéen da ngay sàmm say cër rawat na say partie intime gis nga ci biir néegu sëy kese la ñu permettre ñaari way dencante yi ku ci nekk gisante sa awra morom ku ci nekk mën a dévoiler sa awra morom jëmale ko sa partenaire
jëkkër soxna mën na gis ay partie intime am, soxna mën na gis partie intime borom këram. foofu rek lañ ko permettre ci cadre boobu rek. ndax lii di ay partie intime muy wàllu awra, tubaab bañ na ba ni les parties intimes dafa war a nekk lu intime, intimité. kon awra dafa nekk lu sacré ci doomu aadama, dañu ko war a couvrir, waaye tamit préserver ko, moytu ko comme ni ma ko waxee léegi, moytul ko lépp loo xam ne abus sexuel la. waaye tamit say doom, muy ko góor ki muy ko jigéen ki, na nga leen fexe xamal ni kat da ngeen am obligation wu téye seen bopp ba dugg ci néegu sëy. xamal leen ni lii di relation sexuelle, muy les relations intimes, muy seq gi nga xam ne ñaari way denk dañ koy seq, loolu yàlla mi ngi ko permettre ci cadre sëy kese, permettre ko ci benn cadre. ngeen xam ni lii di seq goo xam ne muy relations intimes, yàlla mi ngi ko autorisé ci ay créatures de même nature, diggante nit ak nit, et de sexe opposé tamit entre góor ak jigéen. nu fexe ràññeet la loolu, ndax ñàkk ràññee loolu mooy indi ay perturbation. tey boo gisee tey yenn doomu aadama yi feebar bay jotee ak bàyyi ma, di am relation sexuelle ak bàyyi ma, muy zoophilie, ñooñu daanaka stade bàyyi ma la nu nekk pire. te ñàkk préparé leen loolu mooy indi lu mel. moo tax leeral say doom teel ko ni les relations intimes yàlla daf ko autorisé, mais entre des créatures de même nature et de sexe opposé. moo tax yàlla mu ni wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja, bokk na ki samay kéemtaan man yàlla ma bind leen ay soxna ki seeni xeet yéen nit. waaye gis nga beneen aaya ba mu ne wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun. lépp loo gis rek bépp mbir dama ci bind ñaari paire, muy góor ak jigéen. moo tax sëy yàlla mi ngi ko établir ci diggante góor ak jigéen, waaye itam ci ay créatures yoo xam yu différentes, xeeti nit fii, xeeti bàyyi ma fale, bokk na. moo tax kon en résumé, dafa am solo lool, am importance bu capitale pour un parent tey muy mën di discuter ouvertement ak njabootam ci question yu nu mel jëm ci wàllu sexualité, pour xale bi mën a am sexualité boo xam ne bu conforme lay doon, sexualité boo xam ne bu set lay doon, boo xam ne dafa dëppoo ak li nga xam ne mooy l'islam, waaye itam dëppoo ak li nga xam ne mooy wàllu moral. waaye toog ni sama njaboot doom waxtaan ak ñoom, xale yi nekk ci réseaux sociaux yi nga xam ne tey pratique bu gën a bon ci àdduna donc ci véhiculé, xale ba loolu lay jéem a jàpp ne mooy dëgg, wala sax di ko jéem a pratiquer. yal na yàlla may dégg ak topp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.